soulever est-ce que nekkul ne aussi après conseil des ministres ñoom waa Pastef dañu toog analyser ne Diomaye mi kat dafa mel ni jël na décision am pour focus ci Diomaye président ñoom ñu gis seen bopp ne kon lu war a jeex day jeex parce que lii quand même loolu tamit mën naa ne loolu tamit c'est possible message am bii mun liñ ci nañu mën a nangu tiire bëri ni na mun nañ liñ ci mën a tiire bëri na mun nañu nangu ni Diomaye tamit dafa focus ci la coalition Diomaye président là aussi mën nañ ko nangu mais tamit xëy na moom président Diomaye il a ses raisons boo expliquer jotee ñoom ñoo bokk parti bi dinañu toog ñu waxtaan seen biir mu wax leen moom lan moo tax mu def nii lan moo tax mu décider nii bu boobaa dinañu xam fan la féete mais daal man lu ci mën a am mooy retenue bi may woote si laa leen di woo toujours nañu ànd ak retenue parce que j'avais vu des gens yoo xam si ni sur les réseaux sociaux ñu ngi wax du n'importe quoi surtout sur Facebook façon post bu ne dañ ko gis bu ne lu ne dinañ ko wax mais ñooñu laay wax nañu ànd ak daal lii nii warul nekk dara loo xam ne si ni war na indi réew mi ci yenn ay jafe-jafe parce que tamit yeneen yi gën a am solo daal bëri na quoi man daal loolu daal moom ëppal solo wax dëgg yàlla dëgg yàlla alors beneen boo xamante ne si démb la naam avant conseil des ministres bi ñoo ngi ko doon lam-laamee mais confirmé bu ñu woon mooy vu que le premier ministre Ousmane Sonko moom jëloon na congé dañuy beneen ministre daf ko war a remplacer le temps ko muy reprendre donc loolu mooy ay Yacine Fall mi nga xamante ne nii moom moo nekk ministre de la justice mu nekk ministre par intérim bi war a wutu ki nga xamante ne nii moom moo di le premier ministre Ousmane Sonko alors qu'entend-on par intérim xam nga démb dafa am man ba affaire bu wàcc dama gis ay intervention yu bëri je me suis dit mais est-ce que ceux qui parlent comprendre nañ lan mooy ministre par intérim ndax suñu ne ministre par intérim mooy ministre bi nga xamante ne moo la war a remplacer temporairement le temps que ngay reprendre say fonctions mais suñu ne le temps que ngay reprendre ses fonctions nekkul ne tamit moom day ñëw tax toog rek ne genre Ousmane Sonko nekkatu fi la mu décision yi mu waroon jël yëpp maa koy jël non c'est-à-dire daf koy mooy présider les réunions par exemple conseil des ministres moom mooy ñëw teew mooy présider les réunions yenn signature yi moom moo koy def yi nga xamante ne ni premier ministre moo ko waroon def mais avec l'accord du président de la république te kañ lay jeex mooy premier ministre su ñëwee yëkkati jëlaat li nga xamante moo di fonctionnel mais beneen question bi nga xamante ne dañ ko ci soulever bari na ñoo xamante ne ni ñoo ngi naan ba xam Yacine Fall suy remplacer Ousmane Sonko pour quelque temps temporairement dafay arrêter li nga xamante ne ni moo di sa fonction de ministre de la justice là il faut savoir que dafay cumuler les deux c'est-à-dire dina nekk fii dina nekk fee moom fonction am dëgg ministre de la justice la waaye ministre par intérim bi li nga xamante ne ni moo di temporairement kase la donc dafay jël li nga xamante ne ni moo di les deux fonctions mu cumuler leen de façon équilibrée alors Omar yow la moo nekk sa réaction si boobee décision est-ce que xaaroon nga que mu nekk ki nga xamante ne moo di Yacine Fall selon toi pourquoi le choix de Yacine Fall bon le choix man mënuma wax exactement lii moo tax choix bi mais c'est-à-dire daal comme le chef du gouvernement dafa absenté c'est très normal ñu wut kenn koo xam ne si ni moom moo koy remplacer temporairement comme ni nga ko expliqué parce que Yacine Fall nekkul ministre boo xam te ni maanaam nekkul ni actuellement moom mooy premier ministre buy continuer déedéet c'est juste que benn temps la donc ñu xamee ko noonu mais daal le choix de Yacine Fall tamit bon xëy na le président Diomaye gis na ni kat actuellement il peut cumuler les deux mu ne xaaral ma jox ko parce que am na ñeneen ak ñeneen ñu fi nekk te itam peut-être mun naa nekk aussi les raisons que ni xëy na kii moo gën a jege itam wala moom moo ko gën a yelloo moo tax ñu jox ko loolu yëpp mën nañ ko xaar daal encore une fois ñu jàpp ni rek repos bi c'est pour 15 jours 2 semaines juste là le 6 novembre lañ ko annoncé woon actuellement on est le 13 ça veut dire li des bëreetul c'est juste benn temps là pour Ousmane Sonko noppalu après mu reprendre ses fonctions nekkaat le chef du gouvernement il est toujours le chef du gouvernement mais jusqu'à le 21 la kii bi di jeex voilà actuellement 2 semaines le 6 ba le 21 mu nekk ñaata 15 jours jeex na loolu kese la donc jarul nekk di man je pense que lii sax jarul woon di polémique ñenn ñi ci wax et tout par intérim kay c'est-à-dire temporairement day cumuler les deux ministère de la justice ak la fonction du chef du gouvernement ñaar yëpp lay kii te tamit expliqué ko c'est-à-dire Yacine Fall dafay ñëw ci yenn yi nga xam ne si ni yenn je dis bien te toujours day liggéey ak Ousmane Sonko tout à fait yenn yi nga xam ne si ni moom la Ousmane Sonko doon def c'est-à-dire
organiser wala lu jëm ci conseil des ministres wala yenn yu mu war a signé yi mu war a signé réunion yi mu war a présider moo ko fay teewal c'est ça mu jël ko teewal ko loolu kese la nekkul leneen loo xam si lu grandiose la ba ñu war a taxaw ko nekk naan non je te jure démb dafa am poste yoo xam dama non mais c'est-à-dire vraiment il faut que gars yi xoolaat la ñuy wax c'est-à-dire lenn mooy problème y a des gens yoo xam ne si dañoo nekk dans la manipulation tout à fait ci ñaari côté yépp muy opposition muy pouvoir bi y a aussi des gens yoo xam si dañu xamul comme man te duñ nopp wala ñu dem laajte suñ xamul ñu dem creuser mais c'est ça nit ki boo xamul dama laajte mais yow xamoo te doo noppi mais si erreur rek ngay dëkk léegi da ngay gis koo xam si day def post Facebook aca commencé Yacine Fall moo bëgg a wuutu Ousmane Sonko jël na place Sonko laa gis démb moom la te Sonko moo ko fal waaw déggal loolu démb gis naa ko def vidéo ne Yacine Fall jël na place Sonko dégg am na ñoo xam ne dañuy ñëw naan waaw Ousmane Sonko da dul ñëwaat moo tax ñu jox Yacine Fall dégg nga ay wax yooyu noonu grave loolu mooy lan Ousmane Sonko dafa sonn dem di noppalu dañ ko bàyyi mu dem noppalu 15 jours la 15 jours bëriwul bu noppaloo ba reprendre force dikkaat jëlaat pour tam continuer liggéey ba mu nekkoon mais dañ fi nekk di wax yoo xam si ni xamuñu ci dara Yacine Fall la mu nekk rek doy na ko bu bëggee boole ci ñëw naan day jëlaat place su Sonko continuer xanaa boobaa moom dana jël congé wu 3 mois yaay di ko dina jël congé wu 3 mois yaay di ko laajte man es bi damaa jox es bi y a des choses yoo xam si daal manipulation totale yoo xamante ne dañuy wax yoo xamante ni parfois yow toi même tu te demandes mais information bu ñu am fan non mais fan lañ ko jëlee c'est-à-dire man li may wax mooy gis nga ñuy manipuler dañuy manipuler yow mi nga xam se ni am nga sa conscience tranquille yooyu ànd ak dal boo gisee lu la jaaxal xam nga foo war a jaar pour laajte connexion léegi yomb na yow Google sax boo ko tapé dem demander mu jox la information waxatuma la ak am na ñoo xam se ni soo leen toppee sur les réseaux dan lay jox les informations yi wóor les bonnes informations bu ko defee doo dugg ci ay erreurs yoo xam ne am na ñoo xam ne dañuy def post ba pare quelque part ñu comprendre ñu demaat de supprimer wala ñu capturer seen post di leen partager naan xoolal kii loolu déjà lan moo fi jar dañu ànd ak dal doy na waat dafa am information boo xamante ne j'avais oublié de te le dire tout à l'heure si coulisses yi dama waxoon suñ toogee ma laal si tuuti c'est sur le plan économique na ku ne xam na ni boobu ba léegi dañ doon wax naan Sénégal dafa nekk en faillite wala nekkul en faillite et que nous sommes dans un pays boo xam ne wala dans un continent boo xamante ne ku ne xam na ne Afrique ñun lépp lu ñuy def la pression internationale si jouer lépp lu ñuy def les agences internationaux dañuy nekk di joxe seeni notation alors démb gis nañu nouvelle bi nga xamante ne moo génn Omar mu nekk agent waa Bloomberg ñoom lu ñu wax ñu ne le Sénégal rejoint le Mozambique et le Gabon dans le trio des pays au bord de la faillite c'est-à-dire ñun dañoo nekk au bord de la faillite ndax ku ne xam ne agence de notation boobu ñoom lu ñuy joxe déjà ñoom bi yoon dañoo lonkoo ak cotation